sonkorisation ba nekkoon sa kaw la presse bi jëluñu ko de presse bi jëluñu ko de ak bi moto yi jékki-jékki rek déchaîné moto yi xam nga tey gi président bala jàll si yoon oto yëpp a war a taxaw loolu moom loi la mais gis neen image yi nga xamante ne day leen taxaw jékki-jékki rek débordé te loolu du yoon xëy na nag man moom dama jàpp ne loolu du yoon waaye nag neen xool la en tout cas sonkorisation bi jàll na ala rawatina bi ñu toogee ci salle bi ñu ngay dégg turu Sonko nag ñoom ñu ngi ci salle bi mais ñu ngay dégg turu Sonko te yaakaar naa gis nga Abdoulaye Wade nekk ni ci réew mi ba jóge fi lii yëpp coono gi yëpp mosu ko daj waaye lii yëpp li koy indi mooy bëgg a teg injustice ci kaw doomu aadama waaw teg injustice ci kaw doomu aadama ba pare wër ci nit ñi yëpp bëgg xamal ne kii dax tooñ te ngeen tooñ ka moo tax fekk ndem dina leen sonkorisé waaw merci waa Kaolack jërë ngeen jëf ci sonkorisation bi waaw kay